asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre Technique TV wala Technique Mobile ñu ngi lay demande nga abonné bu nekkee abonné ko gars yi abonné yomb na abonné leen ngeen bës cloche bi laal jam bi muy sàmbare di dem ñu ñëw ci beneen vidéo laata loolu ñu lay fàttali am nañ groupe WhatsApp bi boo duggee ci lien YouTube bi di ko gis pour nga mën a intégrer ci groupe bi gratuit la tey dañuy am benn question boo xam ne commentaire moo ko posé mu ne boo bëgg a télécharger photo ci YouTube bi ak Android waaw comme ñun luñ xam rek lañuy wax tamit ñun gisuñ ne loolu photo mën nga ko télécharger ci YouTube bi waaye li ñu xam mooy comme photo bi nga xam ne bii dugal nañ ko YouTube léegi bëgg nañ ko am maanaam dugg nañ YouTube ñu gis photo bi ñu bëgg récupérer photo bi ñëwal nga capturer ko bu nekkee am nga capturer bu nekkee sa téléphone bu ñàkk capturer moom xam naa bëriwul capturer da ngay wàccee rido bi am na fi ñuy def capturer nga capturer ko nga defar ko ba mu yem waaw nga réduire ko ba mu tolloo ak photo bi comme ni nga ko bëggee voilà boo ko ñëwee ba mu tolloo ak comme ni nga ko bëggee après nga bës enregistré bi fii nga enregistré ko nga am photo bi wa ilaa bi nga xam ne day taal téléphone bi bu nekkee tuus bi nga xam ne day taal téléphone bi ak tuus bi wàññi volume bi ñaari tuus yi boo ko boolee nga bës ko ndoor nga appuyé ko boo ko bësee day capturer voilà kon yaakaar naa ne loolu daal laa ci xam man xawma ci beneen version boobu laa ci xam waaw parce que lii photo la boo xam ne mu ngi nekk YouTube léegi dañ dox ba gis ko ñu soxla photo bi des fois nga gis photo yu rafet ay def Allahu ay Muhammad mais boo cliquer fii pour télécharger ko gis nga fii nañ cliquer ñu xool pour ñu wan na ñun boobu rek lañ mën a kii ñu dem kii 8 pour télécharger mais buñ demee au lieu que mu indil ñu photo bi de mais lien la ñuy indil lien bi te lien vidéo la waaw pour ñu télécharger ko par son wala par vidéo waaw mais photo bi ci boppam moom gis nga photo bi ci boppam moom mënuñ ko télécharger man de mënuma ko nag dëgg fa yàlla man moom mënuma ko du ma wax nag kenn mënut ko wax du ma wax tamit mëntu nekk waaye méthode bi nga xam ne xam naa ko te mu gaaw ci man lool mooy capturer bi voilà man loolu laa ci xam gis nga biñ koy bëgg a télécharger son lay doon wala mu doon vidéo bi ci boppam moom mooy ñëw voilà vidéo bi ci boppam moom mooy ñëw comme vidéo bi mooy ñëw nag duñ ko mën a télécharger léegi dox nañ ba gis photo bi soxla kon dañ koy capturer voilà bu ñuy jàngal tamit bëgguñ di jàngal loo xam ne amuñ ci xam-xam li nga xam ne ci lañ am xam-xam rek moom la ñuy jàngale voilà gars yi ñu ngi lay demande nga abonné bu nekk abonné ko ci chaîne bi gars yi bës cloche bi muy jàmbare bu dee am nga question daf ko ci commentaire yi wala nga dugg ci groupe bi nga question na ko fa dañ ko répondre incha allah